wala ñoo wax safar ak Sëñ Tuubaa dañuy wax safar ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am na ci safar loo xam ne na Masamba ma ko wax nee na ma li mu am ci safar kenn dootu ko am loolu ñu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال والي waaye nag safar bamsasin junna saxaxta lii rabbal bariyati badan azhabta qablu man xalaw nii bi dadan faddayta nii rabbi bi sirri wal alal sasata anni yaa idaaka bi walal ila axiril xasida ñu ubbee ko rek waxtaan wi di fas yéene laabirante ak sunu ay bokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi ñaan vidéo bi dem ba àgg ci ñoom la cay njariñ yàlla na ko jariñoo waaye ci kaw loolu ba dañoo wax lenn dañuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa ayyadahu llahu wa nasara yàlla ko yàlla may fan wu gudd te wéral ko te kàttanal ko naal yi mu naal te fas ko ne liggéeyal borom Tuuba yàlla na naal yëpp yegg bam naal yeneen naal te ànd ko ak moom noonu la ñuy ñaanale Sëriñ Amdi Xadi Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na fi yàgg te wér ak mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Fall yëpp di nuyu nag mbooleem jullit yëpp ak fu waay mën a nekk te nekkal fa maamam wala baayam di dundal lislaam bi ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaare te di ko jox wàccu waayam ñoo ngi toog ak sunu ñaari mbokki magi taalibe sunuy baay ci jiitu di nekk sama loxo càmmooñ di sëñ Omar Mbaw di kenn koo xam ne am na lu mu jot a dox te doxal ko boppam waaye fas ko yéene laabire nag bokk taalibe yi mooy lenn ci loo xam ne doon na ci yëngu mooy seet mag moo xam ne mas naa gis borom Tuuba mu fexe ba jotaay ak moom kii feggoog sama loxo ndeyjoor di Sëriñ Baay Mor Saw Lansar di taalibe Cheikh Bassirou Sarr jaamu borom Tuuba ñuy ñaan yàlla doole ay leeram moom it li mën a wax ci Omar rek lan mën a wax ci moom bari na foo xam ne teg na fa tànkam waaye doon xeeñc lu baax moom ak ñam ko àndaloon mooy fu magum Sëñ Tuuba ne wala koo xam ne gis na borom Tuuba mu fexe ba teg fa tànkam sàkku fa ngërëm kon ñoo nga koy jox wàcc waaye moom waxtaan wi nag da nga koy tënk rek ci benn ponk bi ñu koy tënk nag mooy kenn ku nekk xam ne ne tey la benn fanu safar fépp ci réew mi ak li wër réew mi ak bitim réew ak lu ko wër kenn ku nekk waxuma la sax taalibe Sëñ Tuuba waaye kuy ab jullit rek yëg ne am mbégte ci xolam ak ci jëmmam xam ne tey jii weeru Sëñ Tuuba wi teeru na te moom la ñuy fas yéene teeru ànd koog moom ba fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar muy bisu màggal loolu ci weeru safar nag sëñ Omar da nga am loolu ci indil ci loo xam ne ab taalibe noonu la ci war a doxe wala noonu la ko war a fonke wala noonu la ci war a pësseefoo ndax lenn ci waxi Serigne Saliou Mbacké wax na le ne weeru safar wala màggal bisu màggal ki nga xam ne da koo fonk di ko màggal ak keneen koo xam ne fonk ko du ko màggal ki ko fonk di ko màggal ba ilaa yawmin yub'asuna kooku moo koy raw kon nag ñu wàcce suñu kàddu foofu incha allah ak jëbal kàddu gi sëñ Omar bismillah billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba waaw naa sëñ Moussa moom ni mu ubbee luñ dellusiwaat ci lenn lépp mag nga xanaa dañuy waaye dafa am lu mu wax léegi lu sëñ Moussa dafa xam ne weeru safar wi képp koo xam ne da ngay jullit sa xol da cee war a set war ngaa jàpp ne weer yi sa weera waaye sëñ Moussa de loolu da nga koo wax waaye dafa am leneen lu nekk ci biir kon bala ñoo wax safar ak Sëñ Tuuba dañuy wax safar ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am na ci safar loo xam ne na Masamba ma ko wax nee na ma li mu am ci safar keneen dootu ko am
loolu ñuy wax ci Sëñ Tuubaa ilaa yaxaana ma boobu ñuy wax noonu nee na rasulillahi moo ko am ci safar te safar la ko am lii mu am ci safar nag xam nga mooy lan rasulullahi sallallahu alayhi wasallam saar woowu ñuy wax inaa anzalnaakal kawsar weeru safar la wàcc na ma sama ne weeru safar te la saar woo wàcc la taxoon saar woowu wàcc nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam la sa borom tegoon aw nattu ci weeru safar woowu moo tax Sëñ Tuubaa lépp fam di rasulillahi sallallahu alayhi wasallam li ñu ko tegee nattu yi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam lañ njëkk a teg nattu ci weeru safar nattu bi ñu ko tegoon mooy lan mooy sa borom dafa dogal rasulullahi ñu bari dañu xamuñu ko waaye amoon na doom ji góor gu ñuy wax Ibrahima keroog kookee bu mu juddoo sa borom dafa yónni Jibril ne ko léeg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moom mooy gën ci bindeef waaye Ibrahima de mooy sama xarit kon naka jekk Ibrahima mooy xarit yàlla sama xarit boobee nag ne ko tuddee doomam jooju nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci ndigal la tuddee doomam jooju Seydina Ibrahima wax nañ ne Seydina Ibrahima moom mooy dem na ba mag waru fas jaar ci xeeru Makka yooyu fas yu mbas ko mu daanu ci suuf keroog boppam bi dafa dal ci xeer yi ruu déet ji walwali ruu gi dem keroog bi ko rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñëwee tiim ko xolu doomu aadamam dafa wuyu nga xam ne nee nañ rasulullahi sallam keroog lañ gis ay rongoñam wadd tuur bis boobee nag sama borom dafa wax Jibril ne ko Jibril demal ma ci sama déeg boobu ñuy wax Kawsara nga taxal ma fa kaas joxul ma ko rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu naan wax nañ ne kaas boobu bi ko rasulullahi sallallahu alayhi wasallam naanee xol ba daa sedd maama sama nee na képp ko sepp rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bisu penc sa xol noonu lay seddee mu ne mu jëlaat ko ne ko tànqaatal kaas joxul ba rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ne ko seulement yi loolee ne Cheikh Bass la sama borom def kéemal seulement yi loolee ñaareelu kaas boobu buñ ko seulement sama borom def ne ko rasulullahi fii nga taxawee fépp suuf yi la war yu la wër yëpp fépp suuf bu la wër rek def naa ko muy ab xujabaaw wala lawliya wala nangam ñooñee maanaam ñooñee ñëpp luy dégg tey jëmatu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñooñu ñëpp rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñi ngi leen amal ci weeru safar ci daraje safar la leen amalee kon safar ak Sëñ Tuubaa waaye safar ak rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Omar dégg nañ kàddu yi waaye nag dañoo bëggoon safar ak Sëñ Tuubaa maanaam Sëñ Tuubaa digganteem ak safar bismillah. waaw comme ni ma ko waxee rek Sëñ Tuubaa lépp rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kon diggante Sëñ Tuubaa ak safar it ñu am luñ ci wax ñu bari xam nga wax nañu ne sëriñ bi wax na ne diggante gileem ak ginaar waaye foofu it dafa mat a ràññeetle loolee day wax nañ ko waaye li wér ba wér mooy safar Borom Tuubaa mi nga xam ne si moom lañ koy askanal day li mu ci njëkk lewatal am xar la te xar moom mi de am na ñu bari ñu wax ne bëy lañ ko njëkk a jox mu ne bëy wi lañ ko soppil am xar bëy wi lañ ko soppil am xar foofee nag am na ab dégg-dégg bu fu ma ta am damaa toog ak maam Masamba ci weeru safar mu ne ma ab murit war naa yëkkati boppam maanaam ab murit war naa nam xelam nam xolam ba nga xam ne lu mu gisati rek yàlla lay doon bis boobu mooy wax loolu daa fekk muy benn fanu safar ñu tëral am xar ba ñu tëralee xar mi tax ne ma faaroo ndax xar mi yaa ngi ci gis yàlla ma ne ko man de yëgguma foofu mu ne ma axakay kaay moon la ci yàlla daal di ne ma génn gi alif la ñaari tànk gannaaw yi laam la ñaari tànk kanam yi laam la bopp bi di al saxeer muy yàlla muy taxaw mu ne ma xam nga lu tax Sëñ Tuubaa keroog bañ ko defee bëy wi nii weccu ma ne ko déedéet xaw ma ko de mu ne ma bëy woowu da koy yëg ci ni ko defal xar ndax bëy tey boo ko tëraloon ni nga tëralee xar laam gi génn gi dafa gàtt kon alif gi du mat boo ko seetluwul da ngay defee ne yàlla la te fekk ne seytaane la moo tax xar nag am ci wàccuwaay lool xar am na wàccuwaay lool ci sabar gi ndax Borom Tuubaa moom la ci njëkk a def wax nañ ne sëñ Balla Fally Dieng moo ko ci njëkk a joxum xar ba tey jii képp ku fi dawee Sëñ Tuubaa defe naa waa sëñ Balla Fally Dieng moo di nekk. waaw sëñ Omar xanaa ñu doxaat rek ci ba tey ci safar safar mooy weeru safar waaye nag dayub màggal taxawaayu màggal ak taalibe bi nan la war a mën a taxawee ci màggal ak lan nganu ci mën a
baaxee ci loo xam ne jóge na ci Maama Samba bismillah. waaw daa waxoon ne magal gi day bu kenn am ba defee nga ne def ne su lépp waaye bu kenn ñàkkit ba defee ne bokkut daa wax ne na ma ko waxee woon ci ay vidéo mooy buñ jëloon suuf sépp di ko wecc ay xaraki nag ba mu jeex ñu rey ko ci bëccëgu fukki fan ak juróom-ñett du tax dara di waaye loolee itam nee na bu ci kenn des ba defee ne tey jii dégg nga ci lépp nee na am na koo xam ne yàlla mën na koo nettoo bis ba du am lu dul ab kaasu ataaya wala du am lu dul guro wala sax yooyu yëpp yàlla mën na ko koo xañ ba loolu lépp du ko am waaye nee na kookee taxul mu ci magal gi de nee na bu la yàlla xañee loolu lépp ndax yàlla mooy joxe mooy xañ bu la xañee loolu lépp xañee la wér goo xam ne am nga ko ba seet garab bu sell bu woyof bu nooy nga jël ko dagg cab car sellal ko ba mën koo soccoo nee na yow ak ñi rey ay jirim ñoo na yéen a yem safar ki ñu koy defal yàlla képp la teebul daray jàmm bi waaye yéemul daray jàmm kon safar yëpp am bañ. waaw kon sëñ Baye Mor Sow da bëgg a jox kàddu gi rek ko defee mu tënk ko ci li nga xam ne Omar wax na ko loolu ci doole rek ci màggal ndax màggal fi mu toll nii daanaka ndaw ñu bari dañu duggee dégmal sëriñ bi comme dañoo dugg rek dégmal sëriñ bi te li ci te weer wii ñu ne di weeru màggal lan ngay dolli xale yi wala ñi yore màggal yi lan nga leen war a dolli ci bu ñuy dem Touba ak nan leen war a demee Touba ak nan leen war a mel ak nan leen fa war a taxawee pour sëñ Baye Mor bismillah kàddu. salaamaaleykum wa rahmatullah maanaam lépp loo xam ne wax nañ sëñ Omar wax na ko daanaka liñ war a def ci màggal ak liñ war a def ci safar ak yëpp leer na nañ ku ne xam nga la war nga war koo def ni ñaan sëñ bi dimbali nag ban man ko niñ ko bëggee màggal nag dafay loo xam ni maanaam lu sëriñ bi santaane la santaane gi mooy na ngeen ma santale yàlla kon nag lot naa ci sant man dong kon nag na ma ñëpp ànd santale ma yàlla loolu nag buñ ko waxee bàyyiwuñu kenn jullit yi la wax bàyyiwul kenn kon nag ku yàlla bind gisub màggal muy 18 safar war ngaa santale borom Tuubaa li mu digle nag mooy loolu mu wax ne li ko dali ci ganaar ba ci gëléem loo ci def rek santale nga ko yàlla kon nag li may sant nit ñi mooy nañ góorgóorlu ba donte li ñuy def bu ñu xeeb dara bu ñu yem dara nañ góorgóorlu looyam na ko yóbbu Tuubaa bu mu xeeb dara lépp looyam bu mu bàgg safar jotee na ko fa fekk ndaxte bis bi nga xam ni moom mooy 18 safar na la fekk Tuubaa li nga yor nga joxe ko ngir jëmi sëñ bi te koo ko jox baax na kon nag nañ góorgóorlu ci safar daal li may sant xale yi daal moo ñu góorgóorlu xam ni bu bis lan am ñu leneen mooy sunu adduna mooy sunu àllaaxira mooy sunu lépp sa borom dogalee nag ñu egg ca lépp lu ñu mën nañ ko def ba def lu ñu mënut ndax fii la Sëñ Abdou Lahad Mbacké taxaw ni ku def loo mën ma defal la loo mën ku def loo mënul ma defal la jom kon nag nan sant bu baax ci loolu te góorgóorlu ba li nu sa borom sant ñu def sant nañ leen bu baax xale yi kon góorgóorlu leen ci safar ngir yëmi Sëñ Tuubaa jërëjëf. waaw Cheikh Moustapha dafa am sax loo xam ne ci seetlu safar def na épreuve am ku ne xam na ne at yii ci gannaaw bu ñuy wax naan buñ amoon tey jii benn noon boo xam ne si moom mooy noonu xarnu bii ñu génn suñ amoon benn noon boo xam ne àdduna sépp ko bokk ñëpp dara xam ne Covid 19 mooy noonu xarnu bi nga xam ne àdduna sépp ko yëg. Chine France Europe fépp kuy àdduna bépp yëg Covid 19 waaye Covid 19 boobee dama ne dafa ñëw ngir leeral mbirum Sëñ Tuubaa xool leen 18 safar bi nga xam ne si moo tombé Covid seet leen mboolem lu ñu ndigali Sëñ Tuubaa amul dara lu ci man aj Màkka amul festival de Rio nga xam ne moom mooy événement bi gën a rëy ci àdduna bi nga xam ne Brésil lay xewee nga xam ne dana drainer li muy drainer ci moom benn événement du ko drainer festival de Rio at moomu amul lan moo survivre ci at moomu màggalu borom Tuubaa ji dong lañ def waaye lan moo survivre jumaay Sëñ Tuubaa ji dong lañ tudd lii doy na la sëkk Covid 19 jaroon na sëkk doy na sëkk ñu xam Sëñ Tuubaa mooy kan bisam bi dong moo faagaagu la Covid faagaagulul waaye jumaam ji dong
la Covid-19 tëjul kon loolu day na sëkk Cheikh Bass jërë ngeen jëf gis naa fii nag Cheikh Bass gis am na foofu nga dund jàll gis naa fii baax soo am na fi mooy maa ngi ñaan da ngay jël rek après taalibe yi nga xam ne ñoo ngi seetaan Al Bichri TV nga xam ne Al Bichri TV nga xam ne sunu doom moo ko moom muy Cheikh Bassirou Diaw dëkk Rita Diaw waaye maa ngi ñaan sama mbokk yi ak xarit yi ak am di jàmb yi rawatina ñi nga xam ne ñoom laa bokkal pas-pas na kenn ku nekk abonné ci Al Bichri TV weeru safar bii ñu dugg nag dama bëggoon 50 000 abonné ngeen def ko ngir jëmmi sëñ Touba ak jëmmi waajtaayu màggal gi 50 000 abonné yooyu maa ngi ñaan képp koo xam ne bokk na ci ëllëg yomal xiyaam la sëñ Touba di séddale yàlla bu la ci kenn ëppale jërëjëf sëñ Bassirou